mustawa daan na dem ca xaaru xiraa ca montagne Makka yu kawe yaa waaw waaw def fa ay fani fan ngir wéetal boroomam. waaw kay salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa diaspora salaamaaleykum waa àddina ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñëpp di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñuy waajur di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko ñaanal mboolem jullit di waral lii nag tey mooy seen doom seen xarit seen soppe seen waykat seen jàngkat Mouhamed Nabi Fall moo fas yéene ñëw ngir xamal leen lu tuuti rek ci moom insha allahu rabbi rawatina événement bu rëy bi nga xamante ni moom lay waajal insha allahu rabbi tabarakallah. waa alhamdulilah ñun yàlla def na ni fii nga xamante ni moo fii lañ toog nii muy Pikine fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee fii la ñu fekk baax waaye nag suñu côté yaay ñi ngi faree ca fee ñuy wax Morolan muy région de Thiès xamante ni suñu maam foofu la nekk suñu wàllu waajur wu góor itam ñi ngi faree fii ci Malicounda muy askan bu yaatoo yaatu nga xamante ni ñoom ñooñu meññ yàlla def suñu ganek àddina ci ñoom la jaare waaye nag ñi ngi ganee àdduna fii ci Pikine wax dëgg yàlla suñu lépp Pikine la fa tabarakallahu Mouhamed Fall bi nga xamante ni Pikine la juddoo Pikine la yaroo Pikine la jàngee Pikine la màggee Pikine la fekk baax fa tabarakallahu masha allah. waa li ñu dugal ci tagg yonent bi danoo judd fekk suñuy waajur rawatina suñu papa nekk tëggkat bu mag boo xamante ni fii ci Sénégal boo nee Cheikh Sidi Lamine Fall rek ñëpp xam nañ ko rawatina Ndiassane gi nga xamante ni foofu lan bokk yàlla def nag ñu judd bi ñu doonee ay xale itam sunu maam Sadio Diop yàlla na ko yàlla yërëm moo ñu daal yóbbu ci programme yi nga xamante ni moo daal am lu ci mel ni programme gàmmu Ndaax wala gàmmu Ndiassane ñu ci daan dem ba yàlla def suñuy taxawaay commencé dëgër ñu gën cee am pas-pas waaye bi yàlla defee itam ñu ciy màgg yàlla def suñu xol bi ñu bëgg ci kenn ki nga xamante ni tey mën naa ni bu fekkee damaa doon tàggkat yonent bi ginnaaw yàlla ak yonent bi moom la muy Alaaji Cheikh bu Diop ndax danoo nekk xale mu nekkoon ki nga xamante ni référence la ndax bu ma ne mën naa ni tagg yonent bi bu nekkoon 1 da koo jëlee ci 1 yóbbu ko ba 10 ñun nag yàlla def ñun ñu ñëw doon ay xale mu doon suñu kilifa yàlla def mu nekk presque même génération waaye nag suñu kilifa la ci lépp muy tagg yonent bi muy lépp lu mu mën ci doon yàlla def nag li muy def mu mën ko lool boole kook yar ak teggin ak correct ndax ñun damay wax ni képp ku juddoo Pikine rek wala nga juddoo ci lu faree ci wàllu wi rek da ngay bëgg lu baax et puis da ngay xam lu am valeur yàlla def qualité yooyu noonu ñu gis ko ci Alaaji Cheikh bu Diop pare muy tagg yonent bi ci façon boo xamante ni da koo moderniser waaye mu ànd ak xam-xam ñu nekk xale nag gis loolu yàlla def way wu mu mus a génnee ñun dañ koy jël ñu ànd seet sunu mag Ousmane Fall ñu ngi koy nuyu moo ko daan bind bu ko bindee ne ma am jàngal Cheikh bu Diop lii la génnee ci cassette rek yàlla def ñu jàng ko buñ ko jàngee ba mën ko programme buñ dem rek loolu la ñuy appliqué yàlla def nag moom itam moom Cheikh bu mu nangul ñu loolu ñu dem ba benn jamono joo xamante ni dañ ñu daan woowee Cheikh bu Diop numéro 2 yàlla def bu amee programme daf may woo bu waree dugg studio daf may woo pour ma aw te loolu biñ nekkee xale la
mais loolu moo ñu gën a motiver ngir ñu tagg yonent bi ndax ki lay woo naan la kaay awuma wala kaa ñu dem studio ñu def son kooku defe naa ne bokk na ci li lay poussé ngir nga tagg yonent bi kon pour résumer rek lii moo ñu dugal ci tagg yonent bi ginnaaw suñuy wéyjur Alaaji Cheikh bu Diop lañ doon suivre ba yàlla def suñu xol am cofeel ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci topp itam damaa judd ñu tuddee ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma judd ci bisu gàmmu fa tabaarakallah ak milieu bi nga xamante ni juddoo naa fa wax nañ ko ba tàyyi jarul ñu ciy jaaraat bi ñu màggee ba gimbi ba wax ñu ko dama ni kon man aw ma benn objectif bu dul tagg yonent yàlla Muhammad li koy firndeel mooy façon liggéey bu ne liggéey naa ko waaye bu ma ci liggéey rek du dem day mel ni daal tagg yonent bi mooy wane boppam ci man waaw façon liggéey bu nekk nag def naa ko ba léegi nag bàyyiwuma waaye bu ma ci def rek tagg yonent bi mooy ñëw daal di foqati loolu mel ni daal loolu mooy suma yoon fa tabaarakallah alhamdulilah bés bi yàlla dafa def yàgg nañ koo def waaye ren dafa am beneen aspect boo xamante ni dañ ko cee indi muy wàllu innové defe naa ni bii mooy 7e édition bi pour leeral itam ak firnde man may nabiye bi nga xamante ni maa njëkk a tëgg fii ci Pikine ci cinéma bi ñuy wax cinéma Awa def ci lu mel nii muy innovation boo xamante ni yàlla dimbali na ma sama loxo la jaare mu njëkk koo def bi ma ko defee itam gaa yépp commencé ko def muy loo xamante ni rëy na ci man loolu ndax ba ma koy xalaat ñu bëri jàppoon nañ ni sax mënta def fa tabaarakallah ma def ko réussir ko 3 ans bi ci topp itam def naa événement boo xamante ni def naa ko ci stadium Amadou Barry moom laa mujjee def muy 2018 fa tabaarakallahu fii itam muy édition 2023 bi muy 7e édition bi nga xamante ni maa ngi koy def di ci delloo njukkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax tey lu nu am rek moom ren nag ma bëgg koo def diine daggala nga xamante ni dama ciy sargal samay waajur ndax wa hada rabbuka an laa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ñun lii rek lañ leen mënal lii ñu leen bëgg a defal nii lii rek lañ leen mënal fexe ñoom ci seenu dund ci seenu fekke ñu sargal leen wal leen te ni ñun lii nu mel ak lii nu am tey ak daraja bu ñu mën ci am ñoom la moo tax damay sant yàlla di wax alhamdulilah bi ñu yàlla nangulee ñu doon taggukatu yonent bi nit ñi dañu ci bëgg maa ngi wax lu yéeme kon tey buñ demee ba am dayo bii rek lépp luñ ci am dañ koy jëlaat sargalee ko suñuy waajur ndax ñoom la moo tax ren ñu defee ko nii incha allah di leen ci sargal ci kàttanu yàlla maa ngi ciy woo ñëpp maa ngi ciy woo samay mbokk maa ngi ciy woo jullit yëpp maa ngi ciy woo sax ñi nga xamante ne ay catholique la ndax yàlla daf maa dimbali am naa ay xaritu catholique am naa ay soppe catholique fa tabarakallahu maa ngi ciy woo ñëpp incha allah. ca Madina dégg na lu ne dem nan ba naan ko